vieux m'a demandé de l'aider à traverser la rue. Il était presque aveugle. Il tenait dans ses mains un grand seau de larmes. Un grand seau de larmes. 99.6 Sapé FM Dakar, 98.8 Bambé FM. Sunu TV ci internet bi ngeen mëno suivre kon ni ko waxal def talat bu jot ci waxtu yi ci cette émission leral ni ko waxal def nuy ci sunu clipé di ñay sen Sidi Mokhtar Mbacké Khalif général de Mouride sen Cheikh Ahmed Tidiane si Khalif général de Tidiane sen Abdoulaye Thiawlay Khalif général de Laye sen Cheikh Ahmed Tidiane Nias Khalif de Niassène sen Mamou Kounta Khalif Ndiassane sen Cheikh Ahmed Tidiane sek Khalif Tienaba Serigne Bachir Tall, Khalifa Omarien, Serigne Chadjoum Fall, Khalif Debaye Fall, Cardinal Benjamin Ndiaye, Clifé Radio B, Secrétaire Général National du PDS, Maître Abdoulaye Wade, Djourin Tiradjou, Maître Ousmane Gom, Rédacteur en chef du Samandiagne, Andrés Technique Bidi, Boubacar Ban, qui est administrateur de l'Utamid, du Moustapha Diaw, et du Nutamid auditeur de l'Internet B, Nyak Allemagne, Italie, Mounyep, Nguyen Djadjou Foboubach, ci manam tewlu bi ni ko baxu def na tarata bu jot ni dalal fi kenn waxtane ak mom ci actualité bi li nga xamni mo xew ci biir semaine bi ci lol nak tay ñi ngi am ki ñi wax Babacar Ndiaye yor manam ci walu joko bi service de communication mouvement Malik moy mouvement yi nga xamni dañuy soutenir Karim di len ci ñew legi ci biir waxtane bi ñu tojal ñuko mo bayyi Babacar mu nuyu auditeur yi ba paré Babacar ñi ngi lay dalal ci radio bi di la jajeufal wa okay assalamu alaykum wa rahmatullah rabbi rahim sadri wa sidi amri wa qulu qudatan li sani ya khawli ñay ma ngi lay del di la nuyu di la ziaré di am mbékté téw fi uyu ci invitation bu am solo bi nga ñu invité ci radio bi ndax ñu mëna waxtaan ak wa Sénégal waxtaan ak wa aduna ndax nak xala la tay tollu na fofu waye tamit radio Soppi FM nak nga xamni deug deug nak mom radio yi bari nañ waye nak bi mom daf di nak suñu yefi bop nak waaw lolou tamit taxna be ñu am mbekté lol tew fi dal di la nuyu di nuyu mbokk yi di ziar ñi fi liggéey ñep di balu Sénégal ñep ak kuñu deug te di bal ñep ak tay jërëjëf Babacar bo ñu ci waxtaan ñu ko bax def toujours ñu am ay bataxal yo xamni dañ fi dikkel bi nak communiqué la bo xamni ni Parti démocratique sénégalais mo ñu ko yone jëm ci li nga xamni ni moy délégation nga xamni ñoo démon tiawon ci alarba bi passé ci fanwéri fan ak ben ci mois de décembre jëm ci waccayu gam bi ci lolu ñom wax nañu kër délégation bi nga xamni ni coordinateur du PDS di Omar Sarr and ci coordinateur bi nga xamni ni modi fond pour la défense de la république Mamadou Diop de quoi ñoo démon tay and ci ak délégation bi ki di Mourou Diagne Fada ki di Babacar Thiam ak Ousmane Fay ñom ak ki di Elage Daoud Niang maire de Rufus Kamel Fall Braya Moyero Fay ak Cheikh Tidiane Ndiaye ñom composeon délégation bi nga xamni ñoo demone ci Tiwawan bu ñu demé Touba Tiwawan aussi fekk nañ fa ay responsable PDS ju fa nek ki di Mawla Gueye ndey Issa Diakhaté ak Bintou Diop ak Khari Diop ak Sobe Ndiaye ñu def seen délégation dem sét ki nga xamni moy di manam Abdoul Aziz si dalal len porte-parole dina Sidi Elhadji Malick si ak ki di Serigne Mawla si ak Khalifa Serigne Abdou si dabax ci nit lool nak ñom délégation bi yonne nañ li nga xamni mo di nuyo secrétaire général national du PDS Maître Abdoulaye Wade ñaan jamm ci réew mi ñaan jamm aussi ci li nga xamni mo di parti donc ko moy communiqué bi nga xamni ni tamit yonne nañ fu ñakul xamna dafa amone ñu doon wérante ni amone délégation bu dem ak bu demul kon bo tax ñom ñu yonne ñu ba taxal bi donc ci lolu ñu daal dugg ci waxtaan yi Babacar chargé de communication Malick lan moy Malick en général Malick waaw ñay jërëjëf Malick dal mu ngi firi Macky Libère Karim xam nga nak dañuy def communication rek waaw Malick bi xamna ni da fay nurok turu nit waaw waye lolou itamit boko gisee sax nak du lo xamni rek du hasard manam liñ ci djublu moy Macky Libère Karim boko tekke ci olof moy Macky Bayil Karim ndax ñun liñu japp
deug tay ci li nga xamni dafa jëm ci dossier Karim Wade bi nga xamni bobok legui mu ngi waji def ci kasso lo won lu wara mot ñaari at moy kene nak amul kenn bu weso yalla mi dogal loxo doomu adama da fay tabbi des fois ci doxo dogalu yalla ba soppiko sax nak def ci musiba ñu japp ne Karim Wade bu toge ci kasso mom amul kenn ko xamni moko fa def rek kudul Macky Sall ñu non lañ japp motax nak sunu mouvement bi ñu tuddé ko Macky Bayel Karim Macky Bayel Karim Macky Bayel Karim moy Malick moy Malick Bayel Karim waaw liñ djublu leneen ci Malick bi moy dañu japp ne tay ci tay kep ko xamni ya ngay yéwo ci réew mi am nga lu la metti ci ñi ci ëpp bokk wax deug yalla té loolu aussi dinañ ci ñëw ci biir ndax ñun dañuy voyager fune lañuy dem am nga lu la metti lu bari ci japp bi ñu japp Abdou Karim Wade ci kasso bobok légui kon nak dañ bëgg dippé turu kurel bi kep ko xamni Sénégal nga dëkk ci réew mi manam Malick bi buñu neexoon ñu ni Fatou buñu neexoon ñu ni Moussa buñu neexoon timit ñu ni Jean-Pierre ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk ci réew mi dafa melni kon citoyen sénégalais bi mom moy interpeller ki nga xamni tay luñu mënti wax moy njitu réew mi di njitu réewum pour wax ko ni li nga xamni tay dafa dem ci walu yoon tam tekku ci ndodd Karim Wade li du deggu du yoon tay tamit nak ñi nga xam dañ na ci réew mi nek citoyen yu libre di am tamit xalaat diko wax librement loolu duñ ci d'accord ben yoon man mën na japp ne sax Malick bi mënono tudd sax Ndiaye tamit Ndiaye mais Malick bi dal kon mën nañu japp ne Arafi ño tek turu Macky Sall ak Bayel bi di liber Karim buñ ko bolé mu nek Malick Malick bobu ñu nek ci bobu ñaan ak ñan la waaw lolu lu am solo la dama daf may tax ma fatali rek ne Malick dafa am fu mu joggé fo xamné timit fu sori la li tax ma wax ko moy fokk na ni japp na ni moy kurel bi xex lu jëm ci ak yellefu Karim Wade yi tay ci walu citoyenneté bi ñeuk ci xex bi wax deug yalla ñeuk ci xex moy ponku bi jëk waaw damay faral sax di wax bu may bind dama ne Malick moy ancêtre mouvement yi nga xamné dañuy jappalé Karim Wade parce que ben la moy kurel bi nga xamné biñu jappé Karim Wade rek téguñ ci won ay dir ñu daldi tok waxtané ko daldi soson kurel di xex lolu nonu dañ dem nak ba ci biir kurel bobu ci bopam daldi am soppeku yu mu am wa soppeku yu nga xamné amna ko nak ci biir ci walu gisin ci walu orientation manam ak ci walu doxali nak walu jëflanté mo indi Malick bi ci bopam wa waye ci njal ben kurel bi tudduton nonu amona benen tour bo xamanteni tay sax lolu tour bobu sax mu ngi wey am ñeneen ñukoy jëlit yoré ngank diko doxal tay mu doon lo xamanteni rafet lu lañ ko ndax lepp dafa ci ben lu ñuy xex waay dal mom moy nday kurel yi dal Babacar Malick bi gis na yeen ngi def ay tournée ay conférences un peu partout au Sénégal bo mo doon def tay bilan Malick lolu nan nga mëna defé bilan bi ak fan ngeen dem ak message bi ngeen doon véhiculer nan la ko population bi percevoir waaw kay jërëjëf li ma fatto wax légui ni bi may dalel moy que né Malick tamit ni nga ko waxé ñi nga xamni ñoko saytu tay né ci bop bi ki ci jitu moy sama xarit sama jigen Claire Cissé ñu koy nuyu au passage Claire waaw kay nga xamni mom jigen la wax deug yalla waye nek ko xamanteni ku am pasteur la ci li def bëgg tamit Karim Wade bamu mot sëkk et nek tamit ko xamni wax deug yalla doylo nañ ko ci li ñi def ni and ci ak mom di ci liggéey waaw amna tamit ñeneen ñu ci ne ku melni mënuma lim ñep waaye ku melni sama frère Abdou Aziz Sam nek na ci ko xamanteni ku ci am passef la mom tamit bokk tamit ci ñinga xamne lu Malick di yëngulu ne bu ci deful loxom du sorti amna ci ay doyen ñu melni doyen Mbot melni nga xamni wax deug yalla xamna ni sax xaw ngeen ñakul miirante ngeen waaw mom lañu dur ci radio waaw mom lañu dur ci radio nekkon ko xamanteni dafa nekkon di liggéey ci walu l'armée bëggen ci tay muy exercer citoyenneté ak liberté ci cadre xex bo xamanteni japp na ni xex bu mu wara xex la ak doyen cham ko xamne tamit bo dem fa la ci banlieue bi côté yëmbël mom moñu fa téewal ak nak ay ñeneen ak ñeneen gis nga Malick tay bo fa démé sëriñ bi ding fa fekk ay avocat ding fa fekk ay ño xamanteni ay médecin lañu ding fa fekk ay docteur ci walu wuné ding fa fekk ay expert ci walu communication ma bok ci kurel bu mel nonu ding fa fekk ñeneen ak ñeneen ño xamanteni dal ñu représentatif lañ ci société sénégalaise donc ding fa fekk dal Sénégal en miniature ci bopam mom solo lool légui nak gis nga tournée yi ñi def mom moy activité bi nga xamni
Depuis le procès Karim Wade bi tambalé manam 31 juillet ci at mi ñu genn nga xamné légui war na mot ñenti wër lolu mom lañu mom moy stratégie biñu jël diko liggéeyé manam dañuy wër gox yi ci Sénégal fune dal nam nañ tek fa suñu tank ndax li tax ñu def lolu moy mëna sa fonté doomu adama yi waxtaan ak ñom waye expliquer len lejj yi nga xamni mo nek ci biir dossier Karim Wade bi xam nga dossier Karim Wade daf di dossier ñay bu doy war bu upp tool waaw te lolu nak itimit ñi nga xamni ñoko sos rek ñoko lijeenté nonu defé ko nonu bo meuna nax saayel xelu doomu adama yi be tax na bo setlo bi dossier bi procès bi commencé ba légui nit ñu bari doomu adama yi bari ñu len di massa wu choono di len encourager di len féliciter itimit chaque jour dañuy dem fofu ci procès bi diko fekke amna timit ño xamanteni dañuy tok diko suivre ci presse bi ñu melni yeen di len deglu ak di lire journaux yi mais dama la wax ni gis nga même ñi dem ci procès bi tok diko sétane sax amna ci ñu bëri ño xamanteni lañ fay wax xejna ci walu jargon juridique bi ak yu demé nonu kala mo nasaran be ak yoy du len leer du ñu xam deug deug waaw rawati nak bi nga xamni def di procès bo xamni procès bu rétane la nak waaw dal fa dang fa dem wax deug yalla da ngay japp ni fofu nga tok mom mën nga ko jaawale rek ak Sorano wala Grand Théâtre National waaw ba nga xamni dal yeuf yi nga fay gis day nek yu doy war yo xamanteni souvent nit ñi duñ ko tewlu waye nak ñun ñu waxtanon ci ak Karim Wade ci bopam bi nga xamni dem nañ ba sédd ko ci prison bi et mu daal ñuy dënku nañu nit ñi fo ngeen communiquer ak ñom netal leen wax leen exactement li nga xamni mo xew fi mën nañ dënku ñu ni man li jëm ci walu suma côté juridique ak lamay def ci avocat yi koku mom na Sénégalais yépp seen xel dal dina ko motal ba mot seuk te buñ dem ba ci kanam di ngeen ci xam lu gëna leer waye nak comme man tay sama tank gatt na sama baat xejna am tamit fu mu yam yeen ñi ne ci biti te dima jappalé bëgg na ngeen def lolu mission kon ñu japp ne lolu mission bu mu ñu jox la denk ñuko bo bëlé ñu ci xar suñu tank tubay fune nak dañ fay dem ci Sénégal waaw xamna sax ne yow mom nek nga ko xamni tay ndax tamit cédé rek moy dëgg yalla dafa dogal première sortie bi nga xamni mom lañ doon def lu jëm ci walu liggéey bobu ñu ko sumbon ci fa lañuy wax jamagën sikab baw waaw am fa nak suñu ben parce que ma nga sank ne ñi nek mal ci mal yépp mënuñ tok dina ndim kon wax deug yalla du xat ci émission bi waye comme dañ tuddu gox bobu le ñu fa am suñu ben ndaw lo xamanteni mu ngi tuddu Serigne Saliou Saliou si nek xalé bo xamné ku dynamique la ku yëngu ku bëgg parti bi ku bëgg Karim Wade nak difa liggéey fofu liggéey bu am solo bé tax na biñuy tambalé loolu nga xamné luñu Karim Wade sante la ñu fofu ci gox bobu Jamagan Sikamba lañ ko tambalé mom mo organiser won première conférence publique alors yow ñay ci sa bop xam nga ni kërok fofu biñu fa ñëwé dañu jël sun xaaliss fay ci fi ñuy wax OCB bi waaw di maison communautaire bo xamna ñepp ko bok en principe daal di def formalité réglementaire yépp pour wara mëna def fofu conférence publique kon ça veut dire que ñun ñi ngi doon éviter def li ñuy wax trouble à l'ordre public wala ñu am benn lëj ci liggéey biñu nama def dañ demone out salle bo xamne dañ ko fa bëgg def mu nekk salle bo xamne bu fermé la bu privé mais préfet bi daf ñu fa fekk toroxal ñu daal ñuy daq té sal bi tasko ba paré OAI alkati bo lañu mom nañu djégé fofu yépp parce que dal ñeu fofu ci sal bi di wax ay waxu Karim Wade lolu mom duko mëna ndam mu nekk lo xamné jalgati bu doy war ci walu sunu droit ak ci walu réew mi bañ ci tolo lolu waxon nañ ko Sénégal yépp dégg ko waye nak li tax mo ëpp té solo makoy wax moy lolu bimu amé yow ndjay pé yow sa bop kérok ya ñu fat ndax yalla sédé na né yow da nga am fofu sa kër sa njabot dañ fa dëkk mu nekk wax deug yalla keur gu yaatu gu am eut ya ñu jël kéro tété ñu duggal ñu ci biir kër gi jox ñu naan ñu bañ lañ doon liggéey kéro fa lañ ko défé ci biir kër ga muy conférence publique bobu lé journaliste yépp fekk ñu fa ñu liggéey waxtaan ak ñom ak yoy def suñu interview ci jamm ak salam après ku na dem kon nak yow li mouvement Malick di def sur le terrain japp na ni yow cédé nga ci bo xamanteni cédé bo am solo biñ ci joggé tamit nak bobu légui gën nga def ay tournée ci région yi di wër ak yoy quoi Jamagan Sikamba la tambali won ci sa biir keur waye jig nga ñu nak parce que biñ fa joggé ba légui japp na ni weekend dimer ba lé wessu
ci lañ motal fuk ak ak ñaar fuk ak ñaar fuk ak ñaar ci ay gox yo xamne ci bir rew mi dem nañ fa di waxtaan ak askan wi ci walu dossier dossier carrément kon la da ngeen dem def conférence bo ni ñoo ngeen tek leen carrément proche bi ni mu demal yow waaw xam nga dafa am lenn ci rew mi ndjay lo xamanteni dafa wara soppeku ci walu ni ñi doxere ni ñi defé politique ak rek sax nak sa fonté bi nga xamné dafa dafa wara am digënté ñi nga xamné dañuy dañuy jité wala ñu am cause ñuy défendre par rapport ak population yi xumbel mbumbay ak yoy ak teug sawara ki tam koku jëmel wul rew fu sori liñu taamu ñun moy buñu démé dañuy dañuy tok ak askan wi jakarlo ak ñom di waxtaan ak ñom moy conférence publique yoy lé dinañ leen défal exposer créer ci bopam yalla dogal na man mi di charge de communication ko lebi makoy def dañ def mo dem dañ def exposer créer ci bopam wax len fam soso fam jugé muy 1981 xej na historique bobu dinañ ci dess parce que yow ko na xam ni sax yow tok ci sa kanam di wax archive koku mom lolu sax risque la way nak société de contrôle machallah ñu la ci saluer aussi bu baax di la ci encourager donc créer 81 ak Abdou Diouf dañ koy wax wax fam jugé ak la taxone Diouf sos ko ba paré wëccat ko bokki ko ba ko wat Abdoulaye defé kon baye ko fa la lako ba Macky Sall mom ñoo wax deug yalla rek dal di koy déclarer ci anam yo xamanteni yu doy war la ndax rek bëgg tek loxo ci ko xamné adversaire politique la waye buñu wéssu lool lañ dugg ci dossier bi timit ci bopam waaw niñ ci duggé moy amna suñu gëstu bop yu def amna ñu ndey bi dig ci bopam tok nañu mom amna ñu jota waxtaan ak mom ak geneen ak geneen ba nga xamanteni permettre nañu amna lo xamne mën nañ ko yëgëti wax ko ci dossier bi ci tiaxaan yi ci ne te nit ñi timi li ci tek seen bëss bo xamne bëss bu yalla sakk bu nekk rek bu ñuy avancer ci bir dossier bobu non ba nga xamanteni population yi lay xew tribunal dinañ ko xam bu baax waye li ci dossier bi timi li ci ëpp dinañ leen expliquer té moy à charge yi nit ñi ñëwé ya nga dégg torture yi nga xamne amona ci enquête préliminaire yi dinañ leen expliquer lu bëré bëri ba ñoom timit ñu mëna sé parce que ñi ñu bëri seen dañu am jiix jaaxa waye tamit dañu dossier bi daf leen ërtel waaw bu ko defé nak dinañ dalal seen xel ci walu li nga xamni mo mo xew ci mu lalu ci deug rek nak ba indi leen né wax deug yalla li ñu nekk ni ay tiaxa nak la yo xamni comme comme ja al haqq lañ wax wa zakhqa al batil innal batil kana zakhuqa fo xamanté rek deug fekk na fa ay fête dina ko dum yag yag lu fenni rafet lambo rafet nak dina ko dak deug gogu rek tok fa Mais au-delà de madame, il y a un mode de communication. Est-ce qu'il y a un support qui est en train de dire rien koy jox ni ni wala yo xamni ni ni dinañ ci man japp mu ngeen demé baye nak lolu waaw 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 amnañu stratégie communication bu dense bu structuré ci nit parce que support yoy ngay wax mom sax lañu tambalé won liggéey bi kurel bi tay bo démé par exemple ci xarala yi xamni tay amul ben liggéey ci aduna bo xamanteni mën nga ko def te fekk bolé wolen ci di nga fekk né amnañ fa ay buntu manam kurel bi bo sété tay amna lu melni site internet adresse bi tay bo démé def club malik clubmalik.com rek da ngay yam ci page bo xamanteni page site bi la page site club bi la mu nek site bo xamanteni dañ koy dynamiser chaque jour parce que am nañ informaticien yo xamne ay ingénieur informaticien di ci saluer wala sax d'ailleurs da fa am solo sunu rak sunu xarit Ousmane bi nga xamanteni mom lolu walu wo mom moko fété wo yalla def na sax tay fiñuy waxé ni machallah mu nga ba Paris agale njangam ci walu master ci ingénieur informatique ak gestion réseau ak yoyu waye xam nga xarala mom bu len ñu ci xam nga fi lañu tok Sénégal muy diko yone ay bagage fofu mu diko lijeenti ñu joko lolu xarala woné nako ingénieur la donc amna solo kon bu wéso site bobu timit nak bo démé ci Facebook bi Facebook nga xam ni tay timit dafa lëmbé aduna nak du dëgg xalé yi difa né mag ñi difa né mu né timit outil de travail du outil tiaxan mais outil de travail la bu am solo Facebook bi tim bofa démé bo defé club malik club politique malik dang koy dal gis mo dal di genn su ko defé fofu timit activité yi nga xamni club bi nekké nako waxuma sax bi procès bi tambalé parce que limay expliquer moy 31 juillet bi procès bi tambalé ci lañ indi conférence publique yi depuis 31 juillet ba sun jonne yalla fi waxé tay ñu defé gum fi 12 sorties ci biir Sénégal mais avant lool comme ni mo waxé club bi fam soso ba ñu tejé Karim le 17 avril ba fi ñu waxé ni ñu ngi ci liggéey bi loolu li wess won yi def ci liggéey bi yépp séti won nañ ci kilifa khalifa ke dine yi serigne bi seti won nañ wa Touba khalifa bi dalal ñu waxtaan ak mom dem nañ ci wawon seigne abdou dalal ñu waxtaan ak mom dem nañ ndiasan ñu fi ci sunu mbokk lay
waxtaan ak ñom sété nañ sax cardinal bi fi nekkon té tay mu en tout cas mu joxe lengé yi Théodore Adriensa diko nuyu mom itamit ak sun mbokk chrétien yépp dalalon nañu fi ci kërëm bi ci corniche dalal bu am solo bu mu ci ayit ñu waxtaan ak mom sété nañ fi timit yi nga xamné ñëpp dañuy saytu ak ak yalef doomu adama yi muy courrier li nga xamné c'est des ñoy association de défense des droits de l'homme ak yoy yépp timit bo démé ci site c'est activité ak yépp dang ko fay fekk ci ay vidéo dang ko fay fekk ci ay communiqué yi ñi bind dang ko fay fekk timit ci ay photo yo xamanteni yépp tay mandal gal fiñ jaar bobok légui ñaari at ci xex bi nga xamné 99.6 Sopé FM Dakar 98.8 Bambay FM Sun TV ci internet bi ngeen mëno suivre ci émission l'erreur ñu dëgël tay Babacar Ndiaye yor ci walu joko bi ci mouvement bi ñu tuddé Malick te tuddé ko muy Malick di Firi Macky Liber Karim manam Macky Bayel Karim dañ koy dakantalé club Malick Babacar bu en général sénégalais bo créé def tourné toujours dañuy xol problème de moyens yeen sen moyens source de financement fu mu jëgé ba lolou am solo la ndjay parce que timit nak liñuy wax rek l'argent c'est le nerf de la guerre souvent xaliss mom boko amul do meuna dem fa sori duma la laq ne liguey bu metti lañuy metti dañuy liguey waaw li tax mu metti moy effectivement liko wara doxal ci walu xaliss walu copper amuñu ko manam damay bëgg yoy wax fofu rek né amuñu les moyens de nos ambitions waye nak am nañ véritablement l'ambition de nos moyens waaw li nga xamni mom lañu yéne yépp mënuñ ko sax def buñ ko dajalon kon situation bi dina démé nenene waye li nga xamanteni mom lañu fofu la suñu doole tollu ñu ci def lo xamanteni lu am solo la tay ci tay sorte yoy nga gis nga mëna wax ni mom lañu def lepp luñu def ci walu liggéey suñu poste lay génn yaay xajna doole yamul ñun ñepp kurel lañ bokku luñu gëm jappalante suñu loxo doon aussi ay frère ak sœur parce que nak bu ñi yépp sax nak daan avant yépp di tabbi je crois que né suñu wasilé ci walu politique te di Mate Abdoulaye Wade loolu lañu jangal dañ ni parti bu am dañ ni on s'appelle frère et sœur loolu bu fekké dañ koy dund fraternité bobu kon jappalante mo wara jitu ci suñu ay rapport motax ku nekk la nga am ci sa wërseuk dang koy tek ci table ji buñ namé def suñu liggéey yoyu nonu duñ ci sétlu xajé ak sen nonu dal lañuy fonctionner demuñu nak ci ben responsable lolu mom dama ko wax ci radio ñepp di dégg ndax timit nak jaar ak séri dafa am solo amul ben responsable bo xamné tay yaang ci biir parti bi wala nga nek en dehors nek ci privé wala fo mën ti doon bo xamné courriel bi mom di courriel Macky Liber Karim tok na ak yow talal la loxo pour nga jappalé ko ci li muy def amul sétu wuñ kenn defuñ jël suñu soxla kenn waxuñu kenn lenn ñi nga xamné dal ay doomu arme lañu xamné dégg nañ xex bi mu saf len ñu ñew tabbi ci and ak ñun ñu xam leen ragné leen parce que courriel bi nak aussi yaay du da ngay joggé fu né rek ñew rek dugg ci ñu and di liggéey dédé parce que li ñi liggéey dafa xamné dañ xamné dafa sensible dañ xamné aussi kiñ jakkar lool du ko ndaw état la li ñi def ci xaan ñun fayé wuñ ko dé dañ xamné kiñ jakkar lool état la dañ xamné aussi ay citoyens yu libre lañu xamanteni am nañ droit def li ñi def te kuñu ko bëgg xañ dinañ jakkar lo ak yow kon loolu ñun taxaw nañ ci am nañ ci détermination bo xamanteni tax taxna ba ñak nañ suñu bop ni ñu ñagé suñu bop moy kurel bi bo ci bëggoon duggu tay fo nga am ku la parrainer waaw sa di ko fo nga ku soolé won duggu ci mari bokku ci mari tay da ngay ñëw rek dina sa carte wala dedet fo nga am ku la xam ci bir Malick ku ñu wolu ñun waaw yeen ku gene wolu waaw ba nga xamni bu la indé ëlëk bo fa défé ñombé yow kën du wax ak sax yow mom kën du wax ak sax yow d'accord ka lay indi mom lañuy waxal ak yeen d'accord kon xam nga ni kon comme ki lay indi ku ñu wolu la bam néfa mom du tala indi ko xamanteni bu ñëw da fay def naka su lu nonu kon non lañ ñagé kurel bi ba nga xamanteni wax dëgg rondol dal ngeen di bañ mom lañuy bañ waaw parce que wax nga ko sax nak ki ñu jaakar lool état la yaakar na amna yu bëri yo xamanteni bo ci waté lu sa bop mën nga am ay mbettel yo xamanteni dula neex alors lo ñooñu nak nga xamné ñoy doomu adama yi citoyens sénégalais yi rot ci kurel bi ku ci nek bo ñëw rek am nañ organisation bo xamné am nañ règlement intérieur am nañ ay statut xamné bo ñuy dañ la wax nga teunku ci ni ñuy doxé boko nango and ak ñun li nga xamné mom lañuy jël ko ci neew aussi diko cotiser pour activité yi ñi def nga nango ko and ci ak ñun bo ci mune yam baxna bu la yalla denké nga mën ci def lu ëpp lolu parce que yéene mo la ko may timit boko ci défé timit xairun
lolu dal moy suñu li nga xamné mom lañuy fonctionner mais demuñ nak amuñu subvention et c'est normal demuñ timin di talal suñu loxo kenn parce que bo démé talal sa loxo après doto am liberté pour mëna def li ngay def wala nga mëna wax li ngay wax té nak dañ tollu ci xex lolu yakarna liberté bobu fo nga gagné ko yow bala nga koy sakku pour kenen jërëjëf Babacar il fallait que ñu def introduction bobu ni nga xam Malik xam li ngeen di yëngu way fi may dañé bala ma dugg nak ci actualité bi modi dama fi dalal fi Farba Senghor mu reconnaître ni mouvement yi nek ci ci réew mi soutenir Karim bari nañu il faudrait que ñom ñu organiser mu am ben synergie d'action yow lolu bu ngeen ko don def te yow la ban xalaat nga mëna wax ni lolu lañ mëna def pour que mu am ben synergie d'action maangi gërëm Farba Senghor ci gis gisam bobu et puis diko saluer parce que c'est un frère diko encourager aussi parce que mom timit nak ko am fit la ko am fit la et puis beugum ci abla yard kenn duko natalé waaw donc ñu ngi koy saluer bax bax bu may nak sur cette question précise dama japp né dafa joom waaw yéne la wax waye yéne bobu munta antu légui xam nga lutax mouvement Karim yi amul kenn ci doom adam bo xamni mën nga len lijeenti ku dul borom moy Karim ci wadde ci bopam Karim ci bopam kesse moko mo lijeenti kesse mo ci mëna wax mo ci mëna def lo xamanteni lu nit ñi top la xam nga lutax njaay c'est parce que daf di ay mouvement yo xamanteni dañu spontané ñi ci né ay nit ñi ñoo xamné pour ñi ci app tambalé ci man mi wax ak yow ak ñi may andal liggéey Claire mëna ko ci cité Aziz ak ñi may andal ñep ba Karim tollé ci digg doolé di yore boom yi di fas ak noccé ak nas ak noccé defalu ñu won dara ta sakkuñ ko won itamit nak bam ciy tollu deug yalla yalla diko denk lo xam mën na defal doomu adama ci jair ci lu wër bobu ñun amu ci kenn ko xamanteni talal nga ko solo xop pour mu defal la dara amu ton tay Karim bam témé ba nga xamanteni mënutul dem mënutul ñew ci lañ taxaw ñun pour diko jappalé kon yaakaarna lu metti metti won nañu mëna accorder le bénéfice véritablement d'être dans un combat bo xamné combat wu conviction la lu metti metti won nañ wara mëna japp ñi xex li tay conviction mo len ci baye deug be taxna nit ñoñu nga xamni ñun ak ñeneen sun yeneen morom yi ñu wax ni c'est valable pour ñi upp ci nga xam lañu jappalé Karim ñoñu ñepp tay bëgg Karim ci bopam am yaakaar ne mom Karim ci bopam am na lu mënu indil réew mi leneen dudul ne ci kasso bo xamne japp nañ ni togn ko ak bundu xatal moko fa ba lolu mo len taxaw juk ak nok defa sam warma doomi adama rek nak motax nit ñoñu xalé ak ndaw juk formé kurel yoy waaw lolu ko kenn mënu ko contrôlé ndjay lolu motax sa yu xé di nan sa café rek bo défé attention bu yalla sak di nga gis ku dëkk gëdjé way ku dëkk Pékin ku dëkk fenen fi Sénégal malem otar ak fo mu ti jël kuy créer mouvement jappalé Karim Wade ñoñu Karim rek mo leen ñor mom lañuy waxal mom itamit lañuy déglu alors amna ñu ko fi jëm boole mouvement yi et c'est noble mais daf dul entreprise bu mëna sorti parce que effectivement ñi nga xamna ñu né ci mouvement bi amuñu fixation benen ci nit la lay bëgg expliquer loolu ndey mbili gi nga xam mom lañu jappalé muy Karim Wade ci bopam té mom tay xëy na talul organiser ay mouvement ak def di wax ak di mais est-ce que identifier ngeen bu mo doon wax tay ni ñaata mouvement mo am ci lool est-ce que xam ngeen limbi à peu près limbi jéggi na dayo wa limbi mom limbi wax dëgg yalla bari na wa su ko défé nak mouvement bo ci dem bu né amna yo xamanteni organiser nañ amna yo xamne nit ñi sa ne bari nañ amna yo xamanteni organiser wuñ amna yo xamne nit ñi ci ne tamit bari wuñ amna ño xamanteni amnañ mission amnañ orientation ñu ngi structurer sen xex comme man Malik ni mu mëna revendiquer lolu ya nga dégg amna ño xamne tamit xëjna lolu fekk leen ci waye li am solo moy fiñu teunk ñun ñep dal même bu fekkon ni ñay dañ xey ben nit mouvement bo jël bu ne ben nit ci ne koku dama japp ne lu am solo la parce que li tax moy nit koku nonu Karim Wade jënd ko momul papa mak yaayam fay ko dafa gis Karim Wade ne tay ci jafé mu gis rew mi di tugu fo xamné japp na né li baaxul ci rew mi mu juk taxaw diko xex te lolu yakkan ku ci nekk ku ne rek tay dañ la wara féliciter dañ la wara encourager également jërëjëf papa kër question bobu dina ci ñëwaat ci fin wu émission bi ci débat bi kon nañu dugg ci li nga xamné ni mo li actualité bi nga xamné mo xew procès Karim dañ koy teunk manam li mujj nga xamné mo mujjé xew mo li japp nañ ni bi nga xamné ni ñom bi bo bourgeois dam nañ Paris bu ñëw ainsi suite
li mu ñëw xabar yi mu ñëw jot tay ci procès kanam bi modi tax xabar yi bind nañ ko ni Karim dafa yëkëti kaddom di wax ci manam contre Singapour bi wax ci ba interroger ci Taïbou Ndiaye ci presse bi est-ce que réellement nonu ya nga won ci procès ba lan lay mëna wax ci digënté Taïbou Ndiaye ak ki nga xamni moy digënté Karim ci question yi mu don lay jëm ci contre Singapour bi waaw xam nga nekuma won ci procès ba demo fa parce que aussi xam nga procès bobu mom mënuñu bëss bu yalla sak rek ñu dem fa parce que tamit dañ am sun ay liggéey yo xamni dañ ko yor am njabot war leen dundul am yeen yité yo xamni tamit mënuñu bëss bu yalla sak rek ñu xey procès bi bongon ñi bi suñu kër waaw lolu motax yeen saay ñu dox fa yeen saay tamit ñu xaw fa gëj waye du télé dañ koy suivre top diko top niñ ko wara topé et lolu nak bo setlo pour man dañ dugg tay par rapport à question bi ma laaj ci deuxième ci ben phase ben étape ci walu procès bi ni mi doxé parce que léral nga ko sax légui xam nga bi nga xamé ni bi bo ndaysan fébar na fi fébar bu metti ñu jël ko tek ko ci fauteuil roulante roulant bam neex len ñu tek ko sax ci lalu hôpital indi ko ci tribunal bi ñi ñu ko mengalé ak lélé yéla doon xew ci Égypte réew yu doy war yoyu ci walu jalgati ak toroxal doomu adama té ñom ko du ñu né lolu dañ koy assumer may wax né lolu histoire retenir nako ñu timit japp nañ ko mu nekk lo xamanteni luñu bind la ci cahier démocratie ak progrès sénégal mais diñ ko bind ak dérèt lu toy war la waaye yalla def na ba ñu jéggi ko tay koku dem faju ba del ci alhamdullilah Karim waxon ni mom du yey yab ci mbir yi tank lolu amul kon nak jaadu na bu fekente ni tay koku del ci na mu commencé nak di wax ni woné bopam ci cadre bobu et bo jëlé nak Taïbou Ndiaye ci bopam yaakar na mom itimit lolu nga xamni Karim daf ko ci interpeller ci walu Singapour bobu bien avant Taïbou sax biñu tollé ci jamono ye nga xamné ci ginnaw la à chaque fois Karim dan na faral di interpeller cour bi ci bopam ci walu compte bobu parce que xam nga ndjay compte bobu daf di compte bu doy war mom kay dossier bi li ci nek yépp doy war sax waye bi daf ci dafa jéggi dayo mom moy compte 46 milliards yi xawma ñen fuk yegg waaw Singapour deku chinois yi fele xam nga koku benn way jo xamné mom day néna expert la alburu ndaw waaw mom dal mo yewu bëss rek yew rek seul mu nan kafem da ne Karim Wade dal gis nañ ni amna ben compte bo xamne la ca ne warna mot 47 milliards nga feul ci Singapour bam ko waxe ba legi amul ben firnde bo xamanteni indi nako ci lolu mom amul ben firnde bo xamne cour bi ci bopam indi nako ci compte bobu non Karim daf leen ci faral di interpeller ne len sa yu maneen laaje lolu dama gis ne da ngeen di seug di xol sen marakis yi ni kon baye bu xajna bugg len rek togn len waye won len timit ne lolu ay tiaxan la yo xamne dara laluko compte bobu fagna biñ ko soulever ba legi avocat yi amna ay disposition yuñ ci jëlon xam nga bo deme ci banque mondiale dafa am ben programme bu ñu programme star alors programme bobu liko taxa jog moy saytu ak récupérer ay avoir volé ak yuñ spolié ci doxelinu rew yi waaw da moy ligéyam moy ligéyam chef dal xol alal jo xamni lewul volup récupérer ko ñu récupérer ko au vu de tous nak sa di ñep diko gis alors bi lolu amé Karim dafa sante avocat ami pour ñu saisir courriel bobu ñu sante len nelen et ñun de fi ci Sénégal procès bu doy war amna fi ñu japp man ne Karim Wade fa la ci Singapour dafa am compte bo xamné 47 milliards mo ci né légui ñu ngén di ñaan yeen wa banque mondiale na ngén dem fofu ci Singapour su ngén démé ngén laté compte ngén ci banque ngén saytu ba gis compte bo xamné touru Karim Wade ci né compte bobu lu fa né ci xaaliss rek yeen wa banque mondiale na ngén ko jël rapatrier ko ngén indi ko Sénégal yobbu ko trésor public parce que nak sénégalais soxla nañ ko waye bu len yam ci lolu su boba na ngén def aussi na ngén bind ngén communiquer publier aduna yépp yegné compte bi kat li Karim Wade ko randal wala mo xam fum ko jëlé ba dugulon ko ci Singapour fi jël nañ ko délo nañ ko trésor public Sénégal au nom de la transparence xam nga lolu luko gëna lèr ndjay amul parce que lolu yaaka naane banque mondiale mom ñun Sénégal xëj na ñoy seeni élève waye ñom duñ suñu élève nak ñoo ñu sax yor nak daanaka te muy musiba nak waye yoy ci walu doxale ni réew la ak rek réew ni ko yaqé ba nga xamanteni yor nañ ko bobu 60 ba fiñ tolni kon lolu lañ ci jotta def ak yenen timit ngir woné rek né vraiment
nek na lo xamanteni lu naxa sa xantan kete la bo ba legui buñ ci interpeller cour bi dañ nan commission rogatoire c'est à dire courrier li nga xamne ñom mom lañu def ay expert ak ay enquêteur pour ñu dem ci ay réew pour saytu de nga ko am yoyu ñu jiñ karim ne ko am nga ko ñu ne courrier bobu de bam démé saytu compte bobu légui ñep ségul mu ngi fay bëgg yag nak ndax bobu légui commission rogatoire ba légui ñogul lolu juste lolu bi ar gregoat man bama mujj tribunal tok na muy wax lolu karim diko interpeller ci compte bi mu ne ko commission rogatoire dañuy xaar yoni nañ dal ay nit singapour pour ñu sét ko sét gi nak mu ngi bëgg yag ndax bobu ba légui bama koy wax ak légui fakk na né légui mu mot na ñaari war na ëpp ñaari wër mom waaw kon nak nga xamni dal lu doy mais bu doon def manam teunk parce que dama jël rek téyou bi parce que ci presse bi tamit bon émission leral la gëna nañ ni wax nañ déjà ci kër yo xamni ni tay ni ñu dañ koy dégg té xamuñu manam lan moy liggéeyum ci walu suuf ñu bari xamuñu ko mu directeuru Caras ñu gëna tay ci dem wax ni tay ci walu kër dem nañ sax ba lim fi ko xamni ñi touré bi domam bokku na ci ak ki nga xamni président de la République tamit tuddu nañ ko ci mais est ce que yeen lolu jappon ngeen ni procès mën na egg ba fofu ñu lim ci ay tour ñu déw non ah waaw xam nga señ bi mom ko sét rek di nga am lo gis mu nam nak la ngay gis nek wouté ak la nga doon xaar yow li leer dal té dama koy faral di wax ci waxtaan ñi def ci biir réew mi moy ñom bañuy sét ba légui ciet gi mom néna la légui mot ñaari at waaw ndax tambali nañ ko avant sax ñu japp Karim Wade bu fekke yoon rek kalen taxawna ju bañ koy japp waron na fekk bobu ñu sét ba gis lu tax ñu japp ko kon ciet gi mom ngi bëgg yag dé toor kala ba ñu fexé ba ak wa joju fi nekkon da doy war lool procureur bi spécial Aliou Ndaw jigi fi ci jigi win bu ñaaw bu kenn master gis ci walu histoire juridiction et mom loolu mu nekkon ci donc bobu ba légui mané nit ñi dal ciet gi mom bañ ci nekké ba légui amul fenn fuñ mëna dout baram ñom ni liñ doon tumal Karim Wade li leer na ci amul mom waaw man dañuy fa sax di wax né procès bi bu yamone suba wala gannaaw suba Karim ñibbi kërëm am no lieu total waaw parce que nak yoon dañ né boy juger da ngay juger ci walu preuve ak pièce à conviction manam yoon du luñuy lam lamé ak di xol nangam dedet dout baram quoi dout baram rek dañ liñu japp sax moy bu leerul rek waji mom dang ko wara bamou dem yow sax nga déssé ñak lérim bobu ci walu yoon lolu moy li nga xamni mo am solo kon nak amul bobu légui dara lo xamni gis nañ ko ci preuve ak pièce à conviction liñuy def rek moy bëss buñu yalla sak buñ ñëwé dañuy gis sax lo xamni dafay woro comme niñ ko waxé légui ak lo xamni ñom moy liñ doon xaar xam nga walu sax saxé souf mom ci rew yag na fi waaw yag na fi teyit nek na tamit lo xamanteni luñu wara dakkal la japp na ni xejna li nga xamni tay gis nañ ko ci walu procès Karim bi dina tax ba mu am ñu bari ñu mu yedd parce que tay bu fekke dañ tok lool sax xamoon nañ ko mom corniche bi nga xamni vraiment dafa nek zone bo xamni buñu wara protéger la ndax nak citoyens ñep ñoo am droit am mëna ag ci geej gi mëna fa ag mëna noy ci ngelaw lu neex li mën fa doxon tok ci sen njabot bu fekk dafa am ñen ñoo xamne ñom ñoo ñew rek al dandé ko dekk fa wala ñu def fa sen ay affaire yo xamanteni daf leen di indil xaaliss ñeneen ni tok koku du nekk na lo xamanteni lu jaaduul la ci rew mi doomi Abdou Diouf ji nga xamne daf dañ ko fa jox terrain mu tabax ci kër koku Sénégal yépp xam nañ ko boy duggu bi mom ñepp xam nañ ko mom waaw tabax ci kër gogu bu bakane ma sha Allah waye nak fokk na bu doom Sénégal yépp defoon nonu timit mbiri du soti yaa ngi dégg et bi ci dess moy président Macky Sall ci bopam ñu tuddu ko ci ben man lima japp moy bu fekke ni créé dal ñom léral mo leen taxa juk bu fekke ni ful na tim ak fayda ji ñi oté te won ko sen aduna yépp ci Karim Wade ci xaral japp ko ak niñ ko jappé xam nga vraiment toroxol ko ak yépp ful ak fayda joju ci créé ma ngi xaar tay nak ñom ñu interpeller ki nga xamni mo njiti rew mi ci walu suuf yoy ñu né mom les protéger président de la République ko ko xam nga dafa am lo xamné dafa yenewut manam c'est à dire mën do jité rew yow ben nopi li nga xamné dang koy reprocher doomu adamé di len ci top
yow nga neci ba paré né kenn duko wax nit ñi buñ ko waxul parce que timit dañ né président nga ñu koy xalat té xalat bé gëna bon moy limay wax nga def ndombé ba paré laqatu derrière ton petit doigt du téré nit ñi dañ lay gis ndax sa barama sank lañ bi boko jëlé jité ko sa kanam du téré nit ñi seen dila seen waaw kon nak lolu ci walu rek yow sétal sa bop ci walu goré ci walu transparence ak ci walu woné def liñuy wax l'exemple par la pédagogie manam jangalé ci walu woné lu nit ñi mëna gis waron na mën tax mom yu melni bu amé mu léral ko bien que nak xajna tay ci tay statut bi mu am kenn mënu ko ci forcer mu ngi melni biñ nane mom amna 8 milliards ak yoyu Samuel Sarr waxnako fi ñu japp ko tej mais du sorti parce que fu nit ne ci réew mi dang koy xalat bu waron mom yoyu da ngay genn am indi ci ay firnde bu féké amul bu amé mom wax deug yalla finde mënu fa am ndax bom da ngay gëna sux waye bu féké am nga japp nga ni ay touma la et da nga ci indi firnde bu ko défé nga sa askan sen xel mëna dal ci yow loolu am solo Babacar dama revenir un peu en arrière nga indi ñu ci léral ci mir mom baam fuñ ci tollu jamono waxon nañ fi affaire wu Dakar soxna Karim Wade ñu jëlé ko indi ko mir mom fuñ tollu wa loolu nak ndjay lolu mom de mo ci wax dama am trémolo waaw parce que dafa dit lu lo xamné lu tiss la xam nga bu féké yow da nga jël nit nga djign ko néko lu wara tollu ci djuroom ñetti témèr ci milliard mom nga loubal parce que accusation djign ku ñëk ni daw bi nga xamné Aliou Ndaw génn na di def conférence publique muy jalgati bu ñëk ba sax d'ailleurs procureur bu génn tok def conférence au presse nationale ak internationale ngir di charger ay nit fukki ñaar fukki doomi adama ak djuroom le lim wax ni ñi moy ñi nga xamanteni tay yoon daf leen wara top ci walu créé bobu may fatali ne ñoñu mu jotta limone ñepp tay Karim Wade rek mom mo ci teul ci kasso et bi mi def lolu dañu di def accusation bi wax ci walu juroom ñetti téméri milliards ñu wëyel sen enquête di dem ba tabbi ci téméri milliards ak fukk ak juroom ñaar muy 117 milliards yi nga xamné tay mo né ci arrêt de renvoi bi ñuy juger Karim Wade ci tribunal et yow ngay top nit ki ci juroom ñetti téméri milliards dem ba yag nga né téméri milliards ak fukk ak juroom ñaar ba yag nga mujju ci ay jaaro ak ay lam ay ndjar ak ciak yo xamné soxna ci ki ngay top mom moko yakar ni kum dal ku nek war nga setat sa bop war nga timit delu ginaaw waye li ci gëna tiss moy ki ñu tek lolu ci ndodam sun borom mom nako nek na ko xamne faatu na genn aduna yalla ko yalla yërem ndax julit la ñu denc ko fi mu nek lu tiss bu fekke da nga tok tay lo xamanteni ay bien wam la di ay takay di yefi jigen mo am ay dom yo xamne dom yu jigen lañ nek ay xalé yu ndaw ñu lolu waron don lo xamanteni manam sen don la tay nga jël ko diko exhiber diko fulli lolu dama japp ne rafetul tay tamit nak demay faral di wax rek comme ñom ñew nañ tay dal ba tabbi ci ay jaaro ak ay jaaro nopp ak ay ciak man dama ragal sax buñ déme ba ci kanam dinañ instruire Karim Wade ci garde robe waaw c'est à dire nek nak sa costume yi sa cravate yi ak sa social yi ak yoy dama ragal ñu bolé ko ci patrimoine bi mais Babacar bala ma teunk ki bobu est-ce que le problème Karim Wade manam buñ dé jël manam ci sortie président Wade ci affaire Aliou Sall bi lolu est-ce que amul relation entre manam affaire Karim Wade ak affaire Aliou Sall parce que ni dang koy lam lawé ni Karim Wade motax président Wade sulli affaire Aliou Sall dedet xam nga président Wade mom daf di njitu parti nek yoré parti bi nga xamni mo gëna am solo ci réew mi ci walu opposition diko doxal nak parce que mom du nit ku ya fos lo xamne dañ ko sass wala lu mu gatcho lu ne rek def ci xartanku tube ba nga xamanteni ñepp dinañ xamni président Wade mom li mu ngi ci wa kon dama japp ne
lolu mu jël initiative ci walu petrotim ak lu jëm ci walu rakku Macky Sall jojo ak yoyu lolu rôle opposant am la fay woné mom la fay doxal waaw man gisuma ben natable bo xamné war nañ ko mëna def ci walu lolu muy def diko doxal dañuy wax ni lolu motax muy agité wu ni pour libération Karim waaw bi ci dess sax nak moy bu ko nexé sax nak bu ko nexé parce que gay bo xañu ni domam la motax muy agité wu gis nga ndjay malay sax malay ko ci ok domam mu xuri la sakatuma ay nit domu adama bo xamanteni ko yoré ay nopam di dem nga japp njabotam ni nga xamni mom lañ ko jappé tek ci mom tuuma yi nga xamni mom lañ tek ci mom diko toroxal ni nga xamni mom lañ ko man kay lima jaaxal sax moy Abdoulaye Wade ni mu meuna togué bitim rew ñaari at yaangi deg de ñu japp domam mu ne fi ci kasso ta setti wuko lolu moy lima jaaxal bima jaaxal benen moy ni mu meuna ñewé ñew ci rew mi bobu legi te deguñ ne dem na mom prison setti domam koku nak aussi dama japp ne ku yewo ci Sénégal rek ta doon am njabot wala ko xamni dom nga war nga ko set sa digënté ak sa baye kuñ fi tejon ci kasso sa baye tok ñaari at set siwula bo sa gënul kër ga dana tass dé waaw mais statut président bi la xagne bu déplacé da fay indi yëngu xagne mo señ bi dom gëna force statut président lool la japp waaye nak lima bëgg saluer fofu rek moy effectivement liko rendre hommage mon président Wade parce que lima bëgg woné fofu moy liko dal metti na parce que dom ju né war nga ko mëna sét sa digënté ak sa baye mais baye ju né war nga ko mëna timit jangat sa digënté ak sa dom boko amé mais mom lolu mu ngi koy muñ joy ko fenn dé kenn musuko fekk mu koy joy kenn musuko fekk mu koy joy li nga wax timit né statut président xagn bu démon fofu yenn ciow ak nangam dama japp né dom war na jar lu mel non waye mom comme def ko mu ngi koy muñ mais nak kon nañ ko sangal nak ci mu lolu mom so mais Babacar légui ci teunk manam li ngi développer yépp melni bu mo la déggé nga wax amo yaakaar ci justice bi ni dina baye Karim wala yaakaar ngeen justice bi dina ko libérer parce que liberté provisoire def nañ ko lan nga yaakaar ci procès Karim ni fofu lay mujjé xam nga lolu tonté ci dafa am fumu wara dafa wara structurer manam dafa am fumu wara joggé ak fumu tabbi tonté ci lu jafé la waye tamit lu yomb la damay joxé rek woné né créé ci bopam ndjay def di cour bo xamné musiba la ci réew créé du yoon créé cour la bo xamné da fay jalgati yoon créé 1981 la ko Abdou Diouf créé ci réew mi comme Abdou Diouf tay ligéy na francophonie néna ba wacc ba jël retatam dama japp né limi bind mom ay mémoiram waron na ci bolé créé ay man day xëñna dama sétlu wut bu baax waye sénuma ko ci parce que nak bu ñombé lu tonni cour bu tonni créé ñombé lim doon boko do nekké njitu réew créé ko ci réew yow war nga toujours diko war nga responsable war nga ko assumer donc 81 Abdou Diouf tabbi ci réew mi gannaaw bi senghor di dem Abdou Diouf tabbi ci réew mi tabbin bo xamanteni bu illégitime la parce que xagn na légalité mo ngi ci mais légitimité mo amuko parce que article 35 lañ jël mom moko tek ci bop rew mi may faral di fatali toujours ne d'ailleurs ñom socialiste yi ak suñu gaay yi nga xamne suñu xarit lañ waye bokkon ci xex bobu fi dañ dan ne lembe rew mi ne way Abdoulaye Wade dévolution monarchique dom bi la fa bëgg tek na ma leen fatali wax ne le seul exemple de dévolution monarchique bi Sénégal mossa am ci rew mi fi Sénégal histoire Sénégal bam tek moy l'arrivée de Diouf en 81 à la tête de ce pays là parce que mom moy ki nga xamanteni tabé na ci bop rew mi te ay carte électorale téggu ko fi waaw article rek buñ def ni président bi juk dem momu tok moko fi tek kon nak lo ñu doon jiñ wat ak yoyu dañ ko doon ñëk sét ci seen bop ñom alors tag nonu Abdou Diouf exé ci rew mi en 81 tam amone ñeneen ño xamne ci biir parti socialiste ay baron lañ fa won nekkon fa ay kilifa mo won fa am ay borom doole am ñu fa am xaaliss am ño xamanteni xajna japp nañ ne ñom sax ño waron jité rew meek yu démé non lolu neexulon ñep ñun dañ japp ne 81 donc bi Abdou Diouf di créer cour bobu def ko won luddul politiquement mëna am paaka bu mu rendé ñoon waaw manam tu wax épée de Damoclès bu mu tégon ci bop baron socialiste yoy à l'époque pour mën len teunk ci li nga xamni moko neex mom mbir mi soti wul mais parallélisme des formes 81 pour des faits politiques lolu am mais aussi 2012 pour les mêmes faits politiques Macky Sall ñeu restaurer
l'a créé pour combattre des adversaires politiques. Mmh. Donc pour nous l'histoire. Fondal Karim donc dinañ japp ni dal manam politique lañ ko té wala lan mo tax réellement pour yenn. Ah oui, lolu dafa lèr. Xam nga lutax? Li tax moy tay dañ koy faral di léral toujours ci waxtaan yi def ak sénégalais moy dafa wara lèr ci bop ñep né Karim mom kenn top ko ci jalgati xaaliss réew. Mmh. Waaw. Ken top ko ci dañ la denkon nañ ko amona ndomba tank nak machallah mais li fakk na ni liñ doon set buñ ko gissone ñom buñ créé choono biñ né ni timi duñ ci né parce que bu fekkone ni département yi Karim Wade yoron dafa defone jalgati yo xamanteni yu ñepp tek beut la ci lolu lañu dem rek né ko milliards yi ñu la denkon ci budget fi nga ko jëlé def ko fi ta jaadul bu ko defé ñu japp def ci kasso te bu boba ken ñun kon buñ taxaw mu diko défendre mais fofu Babacar taxawul fofu touti parce que dafa am souvent li ñi di yi may interpeller ni ay jamono Latif bi doon na fi ab téré wax lu jëm ci annonce mais lolu kon ça n'a rien à voir avec lolu bi doon ci téré ou bien lan la exactement wa non xam nga téré mom lay wax ni gis nga téré yi Latif bindon mom tay dafa Latif dafa lolu mom yayna bopam parce que effectivement lama bindon mom wax ci walu annonce yi wax ci walu jalgati yo xamne neena yo Karim daf ko defone ci ministère ak département yi ngi ko denkon dama wax ni bu fekkone lolu amone deug la won kon tay Latif Coulibaly témoin la wara nek ci fi ñu jugé Karim Wade lu gënono gaaw gënutono yomb luddul ñu jël téré Latif bobu la ci nek ci accusation mais doyna pour sank Karim ngiru dundal mais da nga mësa dégg ñu o Latif ci walu créé wala da nga mësa dégg ñu o ko pour mu ñew indi findel ci lenn ci bindu yoy nga xamné bindon nako à l'époque amul kon dama japp ni téré bobu mom histoire yey nako ba nopi fété na bor lolu mom liko taxawna jog rek moy yaq liko taxawna jog moy fi nek tay mom Latif nga xamné kenn déggutuko ma fatali aussi ay wax du doyadi jo xamné Latif ci bopam moko waxone te yit ñu di ci sukkandiku tay japp ne moy li dem ci créer bi mais Latif mo fi nek ministre de la bonne gouvernance taxaw ne la justice de mon pays est ridicule ya ngi dégg dé manam wonné yoon fi ci réew ci sama walu réew yoon la bo xamné bu doyadi la bo xamné dafa sax rétan lu nak Latif ko wax bobu mu ngi am ndomba tank ministre en charge de la bonne gouvernance au Sénégal wa mais justice bu ridicule bobu non mom moy créé rek moy li dal Karim Wade tay moy li sénégalais yépp tek sen beut te moy li nga xamanteni japp nak mom ci lam doon wax ak lam bind lo xamanteni japp nañ la deug la mais ki teunk légui kon manam buñu reen Daniel manam ci manam problème Karim Wade buñu waxé ni politique la légui kon manam ñu ci bari aussi dañuy wax ni ñaw lañ jortani bu dé politique la fi bi élection kenn du libérer Karim légui lolu su ngeen ko jangaté manam ban forme ban combat la ngeen wara mené pour que am liberté Karim waaw ñaar rek xam nga dafa am lo xamné munta wéy parce que tay dox nañ niñ doxé day ngi de tek Karim ci accusation yi nga xamanteni mom lañ ko tek lolo ngi woy tay di rouge par ben ñu ngi ci procès bi ag nañ fo xamne ñun japp nañ sax ñom bëggu ñu fon ag parce que nak bo xolé mbir yi ñim déroulé bobu légui toujours ñu ngi jéma tek yenn sa yi ay buntu pour mon jégen jéké né ci ñom seen bop wax fi né woy bu nango def médiation pénale dég nga effectivement moy nga japp né dal li mako jël ma joxé genn wal ak lolu ëpp genn wal gi li ci dess ma jël ñu daal lay bayyi ngeen wax nañ fi ne créer ci bopam dañ ko wara soppi def ko créer lolu déggato ko naka sa xandal créer moy waaw dañ né xam nga dañ gis né sa créer yo doxalin bi daal créer bi daal li nga xam ni da ko pouvoir yi amul ñu wañi ko daal effectivement parce que gis nañ ne créer ci bopam dafa am ay lecc yu ne ci biir yo xamne musiba la ci rew te lolu ñepp ko wax gis nga secrétaire général cour d'appel bu Dakar bi nga xamni di wuyo ci turu Souleymane Teliko bi nga xam dañ def rentrer solennel des cours de tribunaux feulé bobok légui mot na légui ñaari at dafa wax ci kanamu président Macky Sall véritablement solennellement ne créer def di cour bo xamanteni c'est anticonstitutionnel té timit créer cour la bo xamné du garantir un procès juste et équitable
koku doyna ci firnde tok wax ko mom muy magistrat rentrer solo rentrer solo na des cours de tribunal mu tok wax ko ci kanamu njitu rew mi bo jilé ñu melni ay ku melni ay Aissata Tall yag na diko wax bo jilé keneen ak keneen bo jilé même Sidiki Kaba mi nga xamné tay fi may wax ak yow mais moy ministre de la justice di garde des sceaux Sidiki Kaba bala ñu koy takal ndomba tank ministre de la justice garde des sceaux mais lum yakul créé amul daf ñu won créé baxul créé musibeul ci rew créé du wax ta am ci rew bay jissé doomi adama wa digënté bim koy wax ak fiñ ko takalé ndombu tay ak tay fim taxaw di défendre créé ak ni jëmu duggal ngor ci Karim Wad lan mo fi soppé ko wa mais rarou ñëw na ñëw wax ni nañ créé nañ ci mom dara do sax dem na plus loin pour demander liberté provisoire Karim effectivement lolu sax bok na ci li nga xam mo fi xewu jamono yi passé amna ñeneen ak ñeneen ñu bari ño xamné wax nañ ci alcandu Aissata Tall Sall bi nga xamné mom la wax légui di timit une femme émérite nek juriste di avocat mom aussi yëgëti na cadeau wax ci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen et mais fofu timit gis nga ndjay li nga xamni mom lañu juge bi tontu juge bi néna Karim Wad bayiko mu genn worul ndax bu genné buñ koy o pour mu ñëw tribunal mbolo mi dañuy babbe ko top wa nga yakane lolu droit la man ma japp né Karim kon tay liko diko téy ci kasso rek moy liñ koy reprocher moy délit de popularité wa manam siw go xamni dal mënuñ ko baye mu doxi soxlam fa ñu dënd ko ci ko mais nak lolu aussi ko nak timit nak lolu yeen wut mana nak wa bu fekke dañ dem bo dal ragal ne Karim bu génné mboro mi dañ koy top motax nañ ko téy ma yaakaar ni nak lolu mom ils ont vraiment touché le fond 99.6 Sop FM Dakar dans 5 minutes dina ubi antenne bi 98.8 Bambay FM suñu TV ci internet bi suñu ganté di Babacar Ndiaye yor walu joko bi ci mo ma Malik Macky Liber Karim ñu waxtan ci actualité bi Babacar manam bala mo ubi antenne bi manam Babacar gay dafa def ben sortie wax ci candidature manam Karim Wad ci élection yi ay militant tamit am jixi jaxa ci Karim nan lay nek ci kasso wi nek candidat d'abord yeen Malik kan moy sen kan appui nan gi ban la tour ngeen def ci manam sortie Babacar gay bi ak lolou boudé am aussi nan lay meuna amé waaw lolou day mom question bu am solo la d'abord di saluer Babacar gay ci bopam parce que mom aussi kilifa la ci parti bi té yakar na ni ñaaw ci quoi bon lim wax aussi lu am solo la et puis question la bu sensible mais question la bo xamné bu parti bi wara affronter la parce que ay problème bo jakkorlo ak mom do ko jëmu dévier dang koy affronter indil ko solution c'est vrai que parti bi tay mu ngi vivre situation bo xamné bu doy war la opposition mu metti ba bari ñu japp ay leaderam tej ak yu démé non mais timit rendez-vous républicain dafa am solo te rendez-vous calendrier républicain bi li ci né ku né xamna ko xamnañ ni dañuy dem élection 2017 man nak mom 2017 pour ay affaire 2019 ak yoy man dama japp né 2017 ak ila waaw manam 2017 dal ci lay jonganté bi non dañuy jonganté parce que njitu rew mi moko wax waxatiko te it fi mi jaar mom ba respecté parole bobu par rapport ak sénégalais xamna ko japp na né tay bu féké da ci day lal ay tank ak yoy pour bu ci génn dina am nenen lu mbiri démé man dama japp né lolu ak ila mom donc ci cadre bobu lay réfléchir ci lay analyser alors légui ñun de ni ñuy wax ci club Malik moy ñun fonk nañ respecté nañ également position ku ne ñi nga xamni ñep dañ yëgëti seen loxo wax ni ñom dañ bëgg doon candidat wala dañ bëgg jité parti bi ak lu ci way wax rek respecté nañ sa position bo parce que ci démocratie lañ né motax ñuy sakku tamit ñun nak ñu respecté suñu position suñu position ndjay ce n'est ni plus ni moins que ci biir parti bi ak ci biti Karim Wad moy le meilleur pour wara mëna véritablement briguer suffrage sénégalais yi en 2017 pour contre njabotu Ablaye Wade Guilé xam nga lutax ñu wax ko parce que dañu japp né tay li tax ñu wax ko dafa teunku ci ñaar ba ci ñetti anam bi ci ñëk moy ñun dañu japp né ñu bari tay ño xamné dañu né ci biir parti bi Karim Wad mo len fa baye ñu lool lañ japp ñi nga xamne dañ dan and ak bayam demb ak barki demb ñi nga xamne ño sop bayam bëgg ko ci walu ba muy dox di out pouvoir lu mot ñaar fukki at ak juroom ben ñi nga xamne dañ and ak bayam mu defal len teranga ci fukki at ak ñaar yim nekk ci biir ci yoré pouvoir ñi continue and ak bayam ñaari at yi nga xamne dafa delu ci opposition ñom ñi ci ëpp ko ci laaj tay daf lay wax ni li ne ci baye bi day japp nañ ni nekk na ci doom ji ba jéggiko kon japp nañ ne ki
su amnañu yaakaar ci mom moy li tuwab di wax capital sympathie waaw to lool nak timit jaadu parce que timit nak véritablement dama japp man né lu Ablaye Wade def ci doomu jambour doomi bopam ji warna mëna def ci mom lu mu deful ci doomu kenn man lool la japp nak ci tanef bi nan lañ koy tanne xana ñu bari ñi accusé ni président Wade mo bëgg tek Karim Mahamat manam pour ne candidature nan lañ ban schéma lañuy def man de japp na ni mënu ko wa légui nan fu wara ja xam nga ñun analyse ma doon defal te li ma wax légui capital sympathie bi jitu ci dafa am leneen lu ci laxasu leneen moy Kani Wade dafa am ay légitimité légitimité benn bimu jëk am légitimité générationnelle la manam and nak kurelu manam te fi jamono tollu tay ci walu ndaw ak ni ndaw yi niñu wara affirmer wo mu tek ci légitimité biñu wax légitimité bo xamné légitimité expert la parce que jang na fi mo wara jangé amna aussi lum xam lo xamné woné ci bopam amna timit liñu wax légitimité internationale légitimité internationale bobu nonu tay moy doxal rew mo meunta dem jay parce que tay aduna amul rew mo meuna dem ba ñeneen ni lolu la Abdoulaye amone am ko ci candidat d'adresse bu fort ba tax mu amone en tout cas xarañon ci def ubi coopération internationale indi fi lo xamne kenn mësu ko fi indi lolu mu ci Karim Wade de djegi dayo mais mu doli ci leneen te lolu moy plus bi nga xamanteni mo gën déterminant mu doli ci ne mom dafa am militant yu bokul ci parti bi parce que tay kurel ñu jité ñun muy mouvement yi jog diko jappalé ñi ci ëpp fouf xamuñu PDS du PDS auto won fi ci bisi sax ñu ci bëru duñu ñëw kenn mo leen ñor muy Karim Wade bu leen Karim Wade gado nak duggal bir PDS dañ fa dugg mais bu leen gado jëm ak ñom fenen timit dañ koy top lolu mom na ñu ne ko nit ñi xam mu leer parce que lu ñuy dund la te xam nañ ko ci bir kurel yi nga xamni mom mo am ay c'est des nit ñoo xam ñu ci bëri mos suñu def politique ñun kurel Macky Liber Karim c'est vrai que ñun ñi man Claire ak ñeneen amna ci ñu ci nek ño xamne ñun sax ci instance yi ci ko yoy dal mais ci souf gi dal mais ñi nek ci AG buñ koy convoquer ak yoy gañi des fois sax amna ño xam bo waxe presse dañu mer non dama lay wax honnêtement parce que xamuñ ko duñ ko Karim Wade lañu mo leen ñor mom lañu juk bëgg jappalé mom lañu gëm te lolu nonu Karim lum leen diggal su bu mom lañu def mais ba tanex ki nak tanex ki ñay ñun dañuy wër di dem fu ne ci Sénégal gis nga deug gi moy parti bi ñiko liko ngank tay ñiko liko ngank manam ci kurel ci biti fakti fu ne ñeca ëpp tay Karim Wade wax mom fañ tok lolo len fa taj ko moy man nan bo waxe parti ni manam kon congrès waaw congrès kon parti bi day fay def congrès pour mëna def choix ci ki candidature waaw koku xam nga congrès biñu wax ni par exemple dañ koy convoquer le 8 août lolu japp na ni wax nañ ci sax ñun amna joxe nañ ci suñu point de vue point de vue c'est officiel wala dañ ko bind non rek amul leg tamit gaay dañuy wax to xamawuñu leg lañu laaj mais ñu ci bari japp nañ le 8 bobu ci le congrès voilà wa mom lañ japp fiñi ci yam rek ñun aussi fa lañ ci yam parce que nak mais dal ñu japp le 8 bi dal le congrès ray am pour investir wa nañ ko japp go mais ñun liñ japp moy dafa sori wa sori le 8 août dafa sori parce que fi leg 8 août ñu yanañ ci ag ak jamm mais lu beuri def fi wara mëna xew surtout ci walu justice bi ak ci walu ko xamni japp nañ ni tay vraiment li ëpp ci parti bi tay ñun japp nañ ni ci ay loxom la ney te ci ay loxom la tabbi donc lolu war nañ ko ci soraale bu baax pour ñu mëna bañ aussi am ay surprise mais nak ñi nekk timit nga xamni lolu buñ ci agone effectivement ak demé nonu ne ci biti yoré kurel bi wara et cetera ñun de ñi ñi wër di waxtaanal ci all bi fuñ dem fu ne ñay on rencontre des présidents de fédération du parti parce que dañuy rencontrer ñu bokku ci parti bi mais ñu wala yéne ngi démarcher gaay dal non démarcher wuñ sax non c'est à dire non bo gisé mo démarcher c'est à dire que comme lay wax nañu ni congrès bi moy investir un candidat te mouvement yi bari nañu te néwuñ ci structure parti yi nan la mouvement yi di influencer ci congrès bi pour que sen candidature mëna jall waaw ñaar parce que benn bi ñëkk bi may wax moy gis nañ ñun ne bo démé ñi nga xamné ñoo ñank kurelu parti bi ñu bari ci biti ay nit lañ ñoo xamanteni fañ tok Karim Wade mo leen fa bax parce que ñun dañuy dalal ci all bi dañ ñukoy wax ñu diko dégg ça mom c'est sûr c'est clair et c'est net fu jaar fu né li ci ëpp président fédération yi dañuy dalal yeneen responsable yi dañuy dalal te ñom ñu ci message bañ la jox donc dañ la koy wax nga diko dégg mais limay wax benen affaire moy gis nga président de la république parti politique duko fal président de la république militant duko fal président de la république
ay électeur ñom ñokay fal électeur djéggu na cadre barrière traditionnelle yi parti am xam nga parti lu mu indi président public limi indi président public simplement mom moy encadrement lim koy indi moy légitimité légitimité ko légitimiser ko lolu le parti di indi président mais président bouti ko ci japp né parti ci bopam appareil parti bi kessé ak militant parti bi ñoo la wara fal do dem fenn parce que ñi lay fal ñu sen kër teud parti bi intéressé wu len dañ japp nak tay atu benn bi Karim am tamu nek atu bo xamné parti bi bu ko ignorer def erreur bu bonne moy que né mom envergure politique am tay dafa transcender barrière parti bi ci bopam ñi ñi rencontre ñun c'est des milliers de personnes jay suñu fichier buñ la ko tégalon won la ko dépasser na 20,000 personnes di dem ci lo xamanteni lu réel la nek ci ay fiche nek ci machine yi ñu liggé ak ñom ku tégg ba ci Sénégal ak bitim rew ñoñu ak ñeneen mouvement yi ñom tamit dañuy indi lolu nonu atu la bo xamanteni mo wara mëna def pour ñun la différence mais bu féké dañ bëgg restreindre mbiri ci cadre parti bëgg ignorer phénomène politique bi nga xamné tay mom le mom la Karim Wante incarné japp na ni dañ def erreur bonne té timit nak parti bi limuy yotul ci jot mais Babacar amna question bu ma la waxone ni mom lay danalé bu ñu gissé développement bi ñi développer ci manam mouvement yi parti bi tout ça consort te xamuñu kaw Karim bi ki naka lay mujjé ci libération bi ban forme lay mujjé sur le plan justice bi est-ce que dañ ko bayyi est-ce que ci benen forme bi comme li Fabre wax na ni mom il demande à ce que les gens se rassemblent au niveau de place obélisque mu nek lo xamanté moy ndewal unité d'action yow buñ leen déggé yeen sen mouvement bi structuré wuna organisé wuna wax nga ni ay borom xam xam ñoo ci nek tout ça est consort donc mais amna ñeneen ñoo xam ni structuré wuñu mais li manam d'accord mo may mënu ñoo and mais unité d'action manam bu ñoo won tay ni dañuy jox pour ay bërepp sangam mais mo may est-ce que jaaduul ni warna am ben forme bo xam ni man lañuy yëgeenté pour dajé pour ben affaire lool est-ce que tamit mënu ñu ko war ñu ko mëna jim wala luñ koy défé parce que lu tu bari dañ may interpeller fi ni mo may bari nañu waye il faut ñu leko ci ben mbir bo xamni bu dara amé ñom ñep mëna mëna téwono wa xam nga bo sétlo meeting bi le 21 bi yéso ba ñu yalla defon ci obélisque partisan Karim ñoo fa ëppul sétlo wa sétlo nga bank d'ailleurs sax wax ji Babacar gay genn wax fofu lo ko ci ndax dafa ñew gis né ñafa né té ñoo ñu nak ñoo souverain réew bo démé ci réew population ñoo souverain bo ñé ci parti politique aussi mais militant ñoo souverain ñen néwon fofu ñé ci ëpp ba djéggi dayo moy ñoo xamanteni Karim mo leen fa indi won ci walu ñu woné ko nak firndé ko ci seen t-shirt seen casquette seen pancarte ak seen slogan mu leer nañ oté bu fi parti bi oté ba ñu ba Karim ba parti bi démé ci opposition ba légui bu nek rek bo fa démé da ngay gis né ñafa taxaw te jëmmi Karim Wade ji tax ñofay ëpp mais ñay dama né ñooñu bu len parti bi ignorer def musiba ñun ci mbir yi lañ bok donc liñ wax dañ koy xalaat wax ko mu leer nañ motax d'ailleurs ñu né congrès bi nga xamné dañ koy def le 8 ak yoy ñu japp né sorina parce que sori bi moy digënté bi lu né def ci xaj ci walu ci chay ci suñu gaay suñu xarit yi ñu jakkar lool par rapport ak Karim Wade ci kasso légui nak li régler problème bi moy comme li mo wax parti bi kay su oté ci canal bo xamné bu officiel la bu crédible bu nit ñi xam am nako Wade défé won obélisque mais militant yab dañ fa téwon ñun wa club Malik ñi bok ci parti bek ñi nga xamné bokkuñ ci dañ juggé funé juggé ties juggé mbour juggé ba funé parce que dañ def appel ñu né len fokk ngeen ñew pour ñu woné suñu doolé fi ñu soutenir action bi ni pour mëna woné que effectivement amnañu taxaway bu am solo initiative yoy bu ko parti bi di jël dinañ gis mouvement yi seen ginnaw mais nak fokk ñu aussi ñu am courage wax ben affaire moy kété ñu ci ben parti bo xamné dafa am défaut d'organisation ñu ci parti bo xamanteni il faudrait que président Wade ci bopam nga xamné fonk nañ ko naw nañ ko bëgg nañ ko mom lañuy déglu mais mu jël responsabilité lu bari ci cadre tek parti bi mu nek ci rail yo xamanteni yu fonctionnel la parce que tay dafa bari dafa défaut d'organisation bi bari na limay wax man diko tuddé pilotage à vue bari na ci parti bi lolu même biñu né ci pouvoir sax dafa am ku né xamna ni PDS parti bu fort la mais souvent on a vraiment des problèmes dans le cadre structurel on a des problèmes dans le cadre de l'agencement de l'agenda etc ak demé non et ça man par exemple comme ni may waxé parce que fo gis lu bax timin dem fa jëliko dara awi ci tay organisation bi nga xamni à la base mom la parti bu melni parti socialiste am je dis bu ko PDS amone
problème yu bari dina régler mais on a malheureusement pas cette organisation. Je pense qu'on est aussi leg bi war de wara bayyi ak li nga xamni mo wara nek le renouveau du parti ci lolou la wara gëna liggéey parce que buñ ko deful rek amul sens keureul de leadership yi invective yi xeyna sam lu ci wañe parce que comme pouvoir bi la gënonu sori légui ñu ci opposition gañi xawnañ sen ki xawna wañi du wañeku mais dañ ci wara nek lolou def lo xamanteni fraternité bi ñi auto dal ñu gën ko mëna dundu su ko défé mbi di gëna mëna. Mais est-ce que alternative aussi du Front pour la défense de la République parce que ne, buñu PDS ni mo may amna yeneen parti yo xamni dañu bokk ak PDS est-ce que légui yow non jonction bobu nan lañ ko mëna défé entre mouvement yi ak parti bi ak yeneen parti yi nga xamni tamit les alliés nan lañ mëna défé jonction pour lui bu mëna nek ben wa di saluer ligéy bobu bu baax baax di saluer sunu xarit Babacar Thiam di saluer aussi Mo Diop Dokora ci mi nga xamni mo koy def ci walu bobu. On a besoin de nous rassembler, on a besoin aussi de nous compter. Am dañuy wax ni politique da fay nangou signe arithmétique yépp bam dess signe moins waaw manam doli dal plus le dal plus rek waaw moy yok rek dal mom lañu bëgg boy politique nangou na nga diviser parce que bo diviser da ngay dañuy wax moy diviser pour mieux régner nangou nañu timit dengo ko ngay multiplier parce que da ngay bonifier wu mais ngay wañi dal bokoy def rek jappal ni mom yaangi nasaxal et puis yaangi jëm fo xamne dula neex donc ñoo ñepp bu ñewé joko ci walu parti bi nek na lu am solo yaakaarna ne luñu gëna dem timit dinañ gëna gis parce que mécontentement bi day gëna yok nit ñi liñ doon xaar xañ na ci bari gisuñ ko donc ñu bari di walu ci di ñew ci cadre gogou lolu yaakaarna à terme na nek force bo xamne force bu mëna poser sur la balance et puis mëna provoquer 99.6 Sopé FM mo ngi ubi antenne bi ci 88 628 302 30 Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Parce que ñepp ko wa dañ ñu and ak mom ci tebeus benen bi ma ngi koy laaj ci mouvement yi bari yi bari nek mouvement yo xamni ci après dañuy ñëw di ku nek rendement ma am wala ñu la lay ragal Jerejeuf bal mo jilat ken amna ben diaspora bi ñi laaj question ba bokk nga noté ko ci manam rencontre avec askaw nan nga gisee ni manam dafa bëgg laaj ni est-ce que disposé gën yéne wa Mali pour rencontrer wa askaw donc noté wala question bobu Aliou Mariam depuis Allemagne moko posé 628 0304 628 30 30. Allô waaw allô waalaikum salam Amadi Diallo wakam. Waaw dama len doon nuy rek di nuy seggan gogou ma len rafetlu xalaatam di rafetlu sen engagement bon affaire politique mom engagement la ak action dañu mëna action dañu gëm li ñu gëm et puis dañu arrivé inshallah suñu ko bëggee mom moy reconquérir le pouvoir mom mo ñu ñor quoi ñun ñëpp looloo ñu ñor mom mo Karim nekk ni dafa nek gum rek waye deug do gemé ndax li ñu gëna dem rek deug la feñ gis ngeen deug gi feñ ci ndru terrain bi terrain yi ñu doon dafa na né bu fekkon né gëstu terrain rek tay ji kon mu ci tall waron na taxaw tay ji créé parce que mom la ëpp ci terrain mom moko mom ay ñëwotam
Et bon, le premier ministre de l'Afrique, alors, est-ce qu'on est le premier ministre? Parce que dans beaucoup de Karim Wade, mon mot est en haut. Quand on a beaucoup de terrain, mon mot est Karim Wade aussi, mais Bourou Fatigue. Bourou Fatigue, c'est une technique parce que le poule mouda, à Moussi Bakar. Ouais, mec, à beaucoup d'hommes qui ont des, vous savez, à l'heure de la crise. Assalamu alaikum. 99.6 sur PFM, 99.8, quelqu'un qui l'a mis du coup. Allô? Salam alaikum. Malaikum salam. Bonjour. Wow, quoi là? C'est Baymor Diagne en Koyo. Baymor Diagne. Bismillah Baymor. Baymor Diagne, Gnaouraï. Gnaouraï Sud. Gnaouraï Sud. Ok. Bonjour, Mani Mounsé, il te dit. Allô? Wow. Baba kër mou lay ñu dina wa mang lay fay Baymor mang lay fay baax baax dafa am rek mu bëgg attirer attention li nga xamné pourtant c'est là sur le congrès ak li nga xamné ay organisme d'appui pour Karim Wade Karim Wade identification biñu jëk def damay def rappel rek ñu ñu di sék dañu waxone Abdoulaye Karim Wade kat ba ñepp intoxiqué ci xamna loolu mënul nekk tek sa doom nekk président ñu ñëwaan mu dal né Karim Wade Abdoulaye Wade c'est le secrétaire général du parti tare dañ ko organiser du organisme informel dañ ko formaliser bu mu tuddu parti am secrétaire général am coalition bi ñu dama élection war nañu sentir ñu nga xamné dañu and ak Karim ñu appuyer ñu parti bi mais tay ñay ci ñu dëkk sa mère ñu fi gagné c'est toi mère du parti socialiste Cette cimère a été un peu de temps. En tant que membre du comité directeur, sañu mo bayu fi ma nek dem ko bi Karim Wade ñu mel na man mais sañ na am ñeneen ño xamne su ko gisee gaay mu na ñu dimbali orienter ñu xam fa ñu jëm mais man lima bañ ñi tok ci radio yi di waxtu bi ñeen gis sur le terrain serral le congrès de ñi ci bañ ci di dañu lek xaalif Karim parce que néna ko tant que boole won ci man dëgg kon nak dafa dafa am problème tele ci bopam parce que yu fa am problème suma dégg ñu nan kéré amul candidat ban parti mo am candidat actuellement peut-être mo fi nek un parti d'opposition fort ñun suñu problème moy lan lañu bëgg tenu gën parce que lolu mo gëna am solo candidat yu Karim pour le moment parce que Macky Sall lolu bañu dégg parce que lolu ko taxa ci kon nan lañu dégg Karim gën mom lay ñepp di ñant lolu lañuy faxe benen bi ci def moy Karim lenn do nga ko defé mu jël rew bi lenn parce que ñu dal lenn Karim deggul olof la gam ci lay jogu ci na américain ñoo ñoo fexé ba deggo jaay sen mat ndir waxuma la Karim kon Karim ñu fexé ba bu gënul mu la ko yu leer nañ convaincre tous les sénégalais mo bëgg na coalition bi am am lay wa may deug ba mor yow xam nga ni mu démé xam nga ne période lu bayyi abdoulaye sere secrétaire général du parti note bayor waaw note na bu baax li nga wax legui di da répondre xamou fuma jéxalé waaw fuma jéxalé moy candidat ko bo créé won candidat koku ñu jëk xex wala ñu récupérer ko loolu affaire def candidat amul lañu ñu fexé ba abdoulaye neena amul candidat dañu le congrès kunu jital te ku bokul ci parti bi ñu informaliser ci parti bi bo le go do mëna nek candidat kon dama bëgg ñoo ñu bay xel ci loolu té itam ñu fexé bu ñu ñepp ñaan Macky Sall bay Karim sax def ko dara jërëjëf bay mor jërëjëf bay mor jàng ginaaw ray sud 88 628 0304 88 628 30 30 ba wakati bari ngay client de allo amna solo wa ko kan la cheikh fall cheikh fall wa cheikh fall wa cheikh bismillah da na do ñu fa rek alhamdullilah ma ngi fa gam gi wax tan yi deg mu na la lepp rafet na wa me xam na lam solo lu wax nak ki ne mo bëgge jogg ci seen mouvement bobu dañ lay xam ku la xam ko xam ni ku leer lu leer lay doon xam nga gaay sax yegal lay wax nak gaay dañuy ron xam nga lu am solo la ci
Balkar aussi vraiment m'a encouragé parce qu'il est en train de faire du bon travail, reconnu par tout le monde. C'est un garçon très courageux, très pondéré, qui sait développer ses idées et en même temps les défendre. Nous vraiment on est trop fiers de ce garçon là. Donc c'est que toujours tu rappelles, Gaïdé Faté, parce que Karim, Gaïdé Yakarim, ils avaient pris un gros poisson. Ils se sont brûlés les doigts. Ah, doyen Mbouj Demna, 99.6 Top FM, 88-628-03-04, Bitim Réo, 33-841-23-22, si je me trompe. Je suis là, je suis là, je suis là. Allô? Allô, d'accord. Salam alaikum. Allô, salam. Non, tout de quoi voter? Sympathisant, là. Sympathisant, je suis là. Oui, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, je suis là. Merci beaucoup. Jerejeuf sympathisant 88-628-03-04 Tandis que il n'était pas titulaire de ministère, mais qui l'a conseillé par femme l'a fait. Uh-huh. D'accord. Karim Diangou, c'est un coursier. Il n'est pas banquier. Madame Karim, nous présentons d'après, monsieur Karim Wade, banquier. Ça a été de tout le monde. Passionnant. Mon père, nous disons que les quatre départements ministériels, les gens l'ont porté à 10, comme on les 10 ministères de l'Europe, quatre départements, il y a des babacas du Saint-Jay, je le cite, même les ministères et les affaires, vous savez, nous commençons là, du coup, en français, après de l'autre côté. C'était Gadjo, l'évolution monarchique. C'est
Vraiment, je t'encourage. Au passage, je salue vraiment Claire et Aziz. Merci beaucoup, merci. Voilà, le combat est noble et accrochez-vous. Nous, on est derrière vous. Merci beaucoup. Merci. Bah, ça se voit que vous êtes communicateur parce que vous avez internet qui vous envoie un message. Donc, je vous dis un message est ici. À qui dit 11 000. Moi j'ai mis man, comme ça va être compliqué. Qui a intervenu d'abord, amna ko waté depuis Allemagne, di SKB, di poser question, xamna dafa jëmou dugg, mo wax ni ci manam est-ce que Mali, est-ce que yeen xam nga Askaw d'abord, est-ce que tamit Mali disposé na pour rencontrer Askaw pour waxtan ak ñom? Buma jëmul fakk na Aliou Marème. Aliou Marème, ok. Mais ñu koy nuyu, Aliou ma ngi nuyu bu baakha baakha baax. Mais aussi di rafetlu sa intervention, parce que nak intervention la bo xamné pleine de générosité. Waaw, parce que gis nga courriel li jappalé Karim Wade duñ ay courriel yu concurrente wala ay rival. Lolu mom vraiment ñun dañ koy bañ. Effectivement Askaw xam nañ ko, parce que gis nañ ñu ñi ci terrain bi comme ni ñeneen nekk ci terrain bi. Donc di rafetlu aussi sen liguey di wax né pour ñun ñu rencontrer Askaw lolu kay mom ñun dinañ ci sawar lool, diko ñaan mom ci bopam comme mo ngi sabab lu lolu nañu contacter bu démé ci page Facebook bi rek ci effectivement page Club Malik bi mën nañu envoyer un lien, mën nañu bind inbox bo defé ñu tontuwante dal di jël di waxol ni ngeen tole quoi. Waaw, lolu mom contane nañ ci lool, diko manam bu ñepp mënul and sax mu am ñen ño xamni xañ nañu mën nañu lekkolo dañuy gissé sax dañuy gissé ñun ñepp ben lañ, parce que ñoo bok suñu réew et puis pratiquement xañ magante mu na, mais nous sommes la même génération. Ba paré cause bi c'est une cause commune. Kon nak jafé amu ci ku nek fa nga fété yaangi bay war, yaakarna lool moy tax tol bi mu na nat quoi. Aje Cheikh Kanté ñom gaay lu woni ay question amna yo ci noté lool leen di tontu ci ñi nga jottu japp fo. Wa bon di rafetlu rek ñay ñi nga xamné ñepp jël nañu sen ben dugg ci émission bi, parce que def lo wéti mit ba mom amul jëriñ, woné na nit ñi ñu doon déglu ak attention. Donc ñu ngi gërëm ñepp ñi nga xamné ñu fi oté Cheikh Kanté bi ñëk oté ñu koy gërëm bu baax. Je pense que aussi que bay Mor Diagne mom xamna ni suñu bay la, suñu kilifa la, fele ci ginaaw ray mom aussi ni ngui koy gëreum bu baaxa baax, di conseil yim joxe aussi dégg nañ ko. Ben ñun aussi pigi fofu am nañ fa ñu ñu fay représenter. Je pense que né mom dinañ fexé ba gestu ba mën ko rencontrer, bu ko defé liggéey bi ñu gën ko mëna yaatal fofu ci peggam. Waaw, loolu mom dinañ ko jëm inshallah. Bon, je pense que lim wax aussi ci amna lu wax ne aussi amna mouvement yi dañuy lek khalisu Karim ak yoyu. Ah, lolou de mom wax deug yalla kuko sallo en tout cas ci Club Malik. Tayit xamna ne pour ñeneen ñi war na vala bu baax baax bo sagunul di nga lak. Waaw, parce que nak Karim fam ne ñun jom nañ dem diko talam. Waaw, dem lañ ko defulon bam tay tollu. Wax deug yalla sakatuma tay deful ko te xalaatu ko. Koku mom ku koy wax ku nek yaangi Bakar te bo sagunul dina la lak. Wax deug liñu def conviction motax ñukoy def. Lima metti nak moy dañ tollu legi ci jamono jo xamanteni faire le bien devient en tout cas curieux. Bo def lu bax nit ñi dañuy xol lañ cey sentu nek mu nek lu doy war nañ ñu nangul ne liñuy def conviction motax ñu ñuko def gëm aussi liñu nek gorel biñu ëmb ñun ñëpp muy parti bi ak gëm Sénégal motax ñu diko def te ñu mandu ci loolu ci lu am solo la. Bo côté mu ne aussi Karim Jang wolof, ah man de japp na ni xam na ni yoon yiñ fay dem dal bo démé dina la dalal ne la waxal olof mom ci bopam waxal olof la lay wax ñu la lay wax wa koku mom wax deug yalla fekke nako dina la waxal olof di nga ñi fay dem aussi nga xamné duñu dégg tubaab sax di jéma lakanté ak mom daf leen di wax ni ñu wax olof mu dégglu leen di len laaj dox ma sa numéro téléphone yoy mom tok nañ mu diko wax. Waaw, kon nak ma japp ne lolu mom ñakul nit ñi dinañ ci am surprise buñ démé ci kanam. Légui Cheikh Fall, waaw, Cheikh Fall timit
Waaw Cheikh Fall tamit dañ koy gëreum rek dañ koy gëreum bon mom néna mom dañe pétition mouvement yi lañ ko wara def pour am pour que manam pour Macky Sall léral alalam lool moko Macky day ñu koy ñaan mu léral alalam parce que bon comme li wax rek président tamit il est protégé je crois que lool xamna amna ñu demandé sax ni créer dañ ko fi baye ak yoy yep waaw dét xam nga loolu dañu gis ku melni Amad Danso jamono yele mu génn wax ci lamb ñem né créer c'est une cour dangereuse qui inverse la charge de la preuve et qui fait fuir les investisseurs. Manam créé courrel la bo xamné courrel bu bon la bo xamanteni daf lay djign ba paré do japp le tej ba paré do reset lim lay djign waye tamit day tax sax ba ñi nam ñew suñu rew pour indi sen xal dañuy daw ba paré mo légui buñu juger Karim Wade ba paré war nañ ci jëlé créé jamono yoy dañ ko tontu ne ko lolu kay mom xel xalaatu ko sax mom kay bu féké dañ gis né li lu dëng la nañ ko arrêté légui xam nga ñay suñu rew yi amna fi ay courrelu ATK yo xamné mën nañ atté lu né waaw kon nak yakarna waron nañ ci mëna yam mais juridiction bu melni créé musiba la warul mëna né ci réew mi buñ ko bayé nak mu juger Karim Wade ci condition yi wax deug yalla bobu aussi mën nañ xalaat né musiba mën na atté kenen té loolu nak ñiko téy tay loolu lañu wara xalaat parce que tamit jamono doy dox té lu nekk bo bu gëssu suba neex dang koy wajal tay waaw je crois que Cheikh Fall mo laj loolu bon doyen mu sympathisant question bi ñëwaat na ragal na ni bo meutul comme Karim adversaire président Macky Sall bo meutul duko libérer waaw waye nak fofu lima ci tontu rek moy aduna yëpp ñu ngi xippi seen bëtt tay jakkalok procès bi jakkalok Macky Sall jakkalok juge yi timit wa di gis nak jalgati yañ fay def mais limay faral di wax rek timit tiaxan bo gis day am app soit ñu dakkal ko ci ni wala ñu dakkal ko ci neul rek parce que tamit le peuple est souverain te peuple Sénégal peuple de justice le peuple de droit le peuple de dignité la amna lo xamné duko japp naane duko mossa nangu te buñ ci aggé ci tiapandaw ba rek yaakar na ni amna ci lo xamné mom bu ko waré lijeentil bopum dina ko def melni nak gaay xamna ni doyelu ñu parce que ñeen nañ ci internet bi di bind ñeen ci SK yu di bind ñeen ci téléphone bi sax amna ko arrêté parce que 22h30 l'émission bi waron jeex kon nak ma bayil Babacar nga joxe sa taguto may wax ni émission bi dinañ ko poster demain inshallah rabbi ci internet bi su ko defé nit ñi man ko déglu wat Sama Ndjay aussi mi ngi envoyé tamit Sama Ndjay nek rédacteur en chef envoyé ci SK bi di rafetlu émission bi di wax bravo Pape Alungué aussi depuis Toulouse momit intervenir le mi ngi lay féliciter wax na ko sank Djibi Diouf mu melni Babacar yow dafa nga melni ci walu xarale bi dal mom gaay ci wona émission bi ci diaspora bi donc Aliou Marème la même chose Sama Ndjay ngi laaj question ni manam perspective moment bi lolou sax dugulon nako ci bir ba xam bu libérer Karim moment bi Malick da fay jeex wala lan la waaw xam nga moment Malick da fay xex ci ay principe bu ñëk bi moy ñun dañuy xex créer manam bu créer démé dal mom seen mission accompli ñombe yi créer def ci réew dañ ci identifier ki créer gëna sonal muy Karim ni diko jappalé bu ñëwon ba Karim gën suba dañuy wéy ñun ci suñu perspective di xex créer bam juk fi da dañ japp né Karim bu gënon suba dina and ak ñun xex créer waaw ndax mom ken war ko ci jitu lolou moy ben bi ci ñeuk moy comme nima la wax ci walu doxalini rew ak walu politique ñu diko ci deglu mom mom la dañ koy deglu quoi dañ koy deglu amna luñ ko wolo amna lo xamanteni japp nañ lu mu wara mëna doxal la bu fekkenteni nam mëna dem ci ah japp nañ ñu bari ci ñun dañ ñu and ak mom nam and ak mom ci lolou comme yeyegul yab ci nak bu len faral di wax rek man day duma nek plus royaliste que le roi ndax rew du ay mbiru tiaxan lu Karim wax tañu and ci suba dinañ ko tok saytu waxtaan ak mom mo ci and ak mom ci pour intérêt Sénégal bu lolou wesso timit moy di wax rek ñun kuréel bo xamné xalaat xeltu prospective mo ñu taxa juk amna ci jamono yi ñu wara jëm ben forum bu mag bo xamné dañ ko bëgg organiser mu dajalé lu bari ci ay nit mbolo bari ci Dakar dina dajalé mboro mu jéggi dayu inshallah rabbi bo xamanteni
dinañ ci waxtane lu jëm ci walu yoon ak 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 yellef doomu adama bo ko defé lolu kilifa yu bari ay parti ci walu parti politique ak kilifa yo xamne dañuy liggéey ci walu walu droit ak société civile bëg yoy ñëpp ak yeen jaay ñu melni yeen yow sax mom ya ci jitt inshallah dinañ leen ci prier su ko defé ñu tok waxtane réew mi nak waaw yoy ñëpp du may revenir at ci sank bi nga waxe sank de idée bi def mo fleur un peu l'esprit que le mouvement askaw nga xamni ci diaspora bi dañ ci tassaro ñi ngi Italie ñi ngi France ñi ngi Allemagne ñi ngi Suisse ainsi de suite et chaque semaine ñom dañuy day ci ben forum di def débat mais est-ce que comme xamna ñu ñakul bu ngeen dajé ñoo di ngeen waxtaan ci cadre bobu est-ce que bataille communication aussi diaspora bi yakaru ñu wan ngeen leunkolok ñoo ne serait-ce que même pour la communication waaw xam nga ñun sax sun bop am nañ ay courriel yo xamné ñu ci diaspora bi di yëngu ñoo ñu aussi sen dinañ gëna labalé sen liggéey mais moy lima wax rek xam nga tay ci émission bi may nañu ñu jokkowante ko nga xamné ci askaw la bok bok jokkowante ñeneen itamit nak ni rek moy liggéey bi day boss bu yalla sak amna paay yu ñuy tek pour mu gëna mag gëna mag limi wax dal moy club malik ñun nous sommes ouverts ci principe yi nga xamné dañ ko lan moy principe yo xamné duñ ko jéggi nak ko xamné dal wax deug yalla yow yaangi noyé principe yoy ko xamné yaangi dund principe yoy ko xamné gëm nga principe yoy war nañ mëna and ak yow liggéey ci walu li nga xamné moñu teunk tay ci ginnaw Karim Wade waye bu ko wéso sax nak dañ japp né liggéey la bo xamné war na mëna jéggi jëm Karim Wade gi ci bopam don pour réew mi parce que nak njaay bu réew mi baxé rek ñun ñepp yu bax mais je vois man par exemple madame par exemple aska organiser ben rencontre yu mi def ay quelques éléments bu Malik ñu participer ci débat bi échangeanté ak ñom est-ce que lo aussi waru sa ku nek nga am sa autonomie bo mais ci débat yi quand même mu am ay nitu Malik yu dem rencontrer diaspora yu ñu échangeanté ainsi xañu mu yagge dina dem ba nek ben link xam nga ma lay wax ni dañ organiser sun forum bo bu ñuy wacc forum bi di forum bi ci xande ñu ci liggéey bu baax ci liggéey nek lu am solo lo xamné bëgg nañ ñi ko wara yépp mais wa askal dinañ len ci inviter inshallah dinañ ci inviter yenen courriel yu nek di liggéey ci mbiru Karim Wade bi te yaakaar nañ ni lolu war nañ fa sos lo xamanteni xañ dañ nek lu am solo lo xamanteni lu jëm ci li nga xamne tay yitel na la ba jégi ko sax kon ma bayil Babacar nga tagguto nak sa auditeur yi ba stad bi neex na trop wa wa ok jerejeuf man de ma ngi lay gëreum bu baax lima wax sank rek yow sun liggéey bi ñuy liggéey e biñ koy tabbi dag ñu sa keur bop nga ñu dalal ñu défé ko fa te bo bu fekkon wax deug yalla gaay yu Macky Sall yi tek ñu nat yo xamné xañna bo intervenir lool loolu du rafété nonu kon nak buma tassé ak yow tay ci studio bi dem la koy santé gërëm lé lako diko sédel timit wa Sénégal waye bu loolu wéso déllu rek di rafétlu aussi ligéy bi ñu def fi ci Soppi FM comme nima ko waxé nak fonku nañ ñëpp fonku nañ lepp ci réew mi waye fi nak mom timit dafa yil suñu yëfi bop di suñu keuru bop di dig rafétlu ñi fi ligéy ñëpp di len saluer di len encourager et di ñaan jamm ci rew mi ndax jamm mom ci la lepp xaj di wax ni khudbul watani min al iman la bëgg sa rew ci jamm yaalla la bok kon nak ndok njaay nañu bok ñun ñepp bëgg suñu rew jammoko suñu borom su ko defé dinañ am texe fi ak fa jëm parce que lolu waxu suñu borom la koku lañu amon tay di Babacar Ndiaye yori stage de communication ci mouvement bi nga xamné day yëngu pour ñu bay kene wat ni koy tuddé Malik mom lañ amone ganté ci émission léral di wax ni émission bi dinañ ko poster demi inshallah bu ngeen démé ci page Facebook bu Ndiaye Pay wala ci YouTube bu Ndiaye Pay di nga fa fekk émission bi mom di nuyu aussi au passage ñu bokk liggéey bi fofu ñom Claire Cis ñom Aziz da ñepp ñu japp ci joko bi di jajeufal ni won ci bitim rew diaspora bi tay dañu suivre émission vraiment bu baaxa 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 ba donc amna ci solo kon nak ma len jox rendez-vous manam talata bi di ñew ci benen émission leral jajeuf. Un vieux m'a demandé de l'aider à traverser la rue. Il était presque aveugle. Il tenait dans ses mains un grand seau de larmes. Un grand seau.